da nga koy def nag ren guddi ni su Chaabaan bi mi ngi tombeek le 3 février 2026 maanaam guddi gu bu mu leen rëcc guddi gu màgg la ku ci nekk na def dog bi pare enchaîné sarax bii ma lay wax billaahi ku ko def ni su Chaabaan di nga yëg ni yow mi ko def ak déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi. guddi ni su Chaabaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog Jibril wàcc alayhi salaam ni ko yow Seyduna Muhammad guddi tey bi du guddi nelaw jugal jàppal nga julli ñaari rakk nga yëkkati sa loxo ci kaw nga ñaan tey loo ñaan ubbi nañ buntu asamaan yëpp guddi ni su Chaabaan tey loo ñaan yàlla nangu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la jug julli ñaari rakk ñaan bii la ñaan allahumma ngeen bind ko inni a'udhu bika min iqaabika wa saqatika wala uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik fa laka alhamdu xata tarda fa tabaarakallah bokk na ci guddi ni su Chaabaan da nga koy def nag ren guddi ni su Chaabaan bi mi ngi tombeek le 3 février 2026 maanaam mardi suba bu dellusee ci tey en direct bi dinañ rediffuser émission bi lundi bii di ñëw kon maanaam mardi ëllëg sa lay doon jàpp leen rek mooy mardi le 3 février 2026 bu ne da nga koy def leen lii nag ma la wax déglu leen bu baax wa minha ma dakarahu al aarifuuna ash-shaami fi asraar at-tanzili min falli suratu al-kawsar anna man qara'aha leylata nisfi Chaabaan alfa marra wa dawaama ala qiraa'atiha kullu sana maanaam kulli sana fi leylati nisfi min Chaabaan alfa marra razaqahu llahu alqabul min qulubi alxalaa'iq maanaam fexe leen ba guddi ni su Chaabaan ci bés bi maanaam ci guddi gi maanaam le 3 bi mardi wala jàpp bëccëg bi ngeen jàng ci junni inna a'taynaaka alkawsar allahu akbar jox naa leen lu baax nag boobu xam loo ñaanati yàlla may la ko te lii ci ku naasu tarixa bi la bokk boo ñaanee junni fexe leen ba bis boobu ni su Chaabaan bi ngeen jàng junni inna a'taynaaka alkawsar bariwul fa tabarakallahu moo tax fa tabarakallahu xadis bi ma doon wax sànq abi hurayra radiallahu anhu ñëw na ci yonante bi alayhi salatu wasalaam moom yonante bee nettali ataani jibril laylatan nisfi min Chaabaan wa qaala ya muhammad hadihi leyla tuftaxu fiha abwaab alsama wa abwaab alrahma fa qum wa salli warfa rasak wa yadayk ila alsamai fa qultu ya jabrail ma hadihi leyla fa qaal hadihi leylatun yuftaxu fiha 300 baab min arrahma wa yuxfaru llahu taala li jamii man laa yushrik billahi shay'an illa man kaana saaxiran aw kaahinan aw mushaaxinan aw mudminu xamr aw musirrun ala zina aw aakilu riba aw aaqul walidayni aw innamaam aw qaatiu rahim fa inna haulaai laa yuxfaru lahum xata yatuubu wa yatruku nee na Jibril ba mu ñëwee alayhi salaam ci guddi leylatu nisfu Chaabaan dafa ne yonent bi alayhi salaatu salaam jugal mi ni ko guddi ban la mi ni ko yàlla ubbi na ci 300 bunti yërmande mi ngi jéggal ay jaamam yëpp ba mu des ñii moom leylatu Chaabaan lu mu rëy guddi gi duñ ci am bokkaale katu yàlla ku koy bokkaale na ko bàyyi wala njabarkat bu xaabakat wala ñaar ñu xuloo duñ tuddante naankatu sàngara ak ku sax ci njaaloo lekkkatu riba kuy dëngee ñaari way juram awin nammaam mooy rambaajkat aw qaatiu rahim wala kuy dog mbokk nee na fa inna haulaai ñii ma la tuddal ñëpp laa yuxfaru lahum guddi gi lu mu rëy duñ ci am xataa yatuubu allahu akbar yonent bay baax xanaa ñu tuub wa yatraku ñu dégg ko tey ci malikiya ni bàyyi nañ ko ku ci amoon koo xulool bàyyi ko ku ci doon naan sàngara na ko bàyyi ku ci doon jibar wala muy def buxaaba wala muy dem ci pettaawkat wala seetkat wala muy bokkaale yàlla wala muy njaaloo wala muy lekk riba wala ngay dëngay say ñaari wajur nee na nga ko bàyyi fa tabaarakallah ci la yonent bi jug nag mu ñaan mbokk yi fi ñuy tëjee balaa ñuy ñëw ci seen bonus ndax tey comme spécial la ñu yokk temps bi benn 5 minutes rek insha allahu taala bokk na ci nga jàng ci ñetti suratu yaasin da nga ko jàng ci guddi gi wala ci bëccëg bi donc mën nga ko jàng mardi 3 février 2026 bi ne wala mercredi le 4 bi bëccëg bi sax a gën ndax boo demee ci taarix bu am diggante Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh maam Abbas Sall radiyallahu anhu ak Serigne Hadi 1959 daje nañ ca Louga sëñ Lamine Sall moo ma ko nettali ñu jàng bis boobu ñetti suratu yaasin ku ci nekk jàng ci ñetti suratu yaasin boo demee ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké aussi andi na ko ci
boo demee ci kunnaasu Seydina Cheikh radiyallahu anhu boo demee ci ay téere muqaddamam yi leeral nañ lii ma lay wax bis bu ne ci ku nekk jàng ñetti suuratu yaasin benn suuratu yaasin bi da nga ci yéene alghina anin naasi yàlla at bi yàlla na ma ci ubbil ñàkk dàqu na la maanaam dàqu na ci yow nga enchaîné jàngaat beneen suuratu yaasin nga yéene ci gudd fan lu am solo nañuy ñaan gudd fan nga jàngaat beneen suuratu yaasin nga yéene si at tahsin anil aada yàlla sàmm la ci pexey noon fa tabarakallahu mbokk yi kon lii mooy ngëneel bi nekk ci laylatul nisfi Sha'ban ñu ñëw ci seen bonus bi joxe woon nañ ko daaw la répétition est pédagogique mbokk yi képp kuy gis vidéo bi na def lii guddi nisfu Sha'ban te mooy mardi 3 février 2026 bii ñu ne wala nga def ko ci bëccëg bi ndax dañu bëgg bëccëg bi mooy mercredi le lendemain mercredi 4 février 2026 na ci ñëpp woor yonent da ko daan woor ku ko woor am nga yoolu ku woor at bi yëpp yonent bi alayhi salaatu salaam daam na woor guddi nisfu Sha'ban ku ko woor it yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj ko yow ma wala datahu ummu bu mu leen rëcc guddi gu rëy la inna anzalnaahu fi laylati mubaaraka borom xam-xam yu bëri ne nañ mooy guddi nisfu Sha'ban mbokk yi guddi la boo xam ne ñetti góoru yàlla màggal nañ ko ca Louga en 1959 ala jabdu Baye Abbas Sall bu Louga ak sëñ Haadi ñu jàng ci ñetti suuratu yaasin leeral naa ko léegi ci biir waxtaan bi mbokk yi ñu bokk yàlla guddi gu bu mu leen rëcc guddi gu màgg la ku ci nekk na def dog bi pare enchaîné sarax bii ma lay wax soxna Maram dina ko bind da ngeen di jàng fatiha benn yoon jàng astaghfirullah téeméeri yoon 100 ngeen teg ci yaa latifu yaa latifu yaa latifu 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett da ngay jiital ñett teg ci fukk teg ci ñetti téeméer ngeen def ko ci yaa latif ngeen teg ci yaa salaamu 313 yaa salaamu ngeen jiital ñett teg ci fukk teg ci ñetti téeméer ngeen teg ci xasbunallah wa ni'mal wakil 450 da ngeen di jiital 400 yi teg ci 50 yi nga teg ci bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa as-samiu al-alim 33 fois fanweeri yoon ak ñett nga teg ci wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 66 adadu allahu ngeen teg ci ñaan bii ma lay wax 28 fois ñaar fukki yoon ak juróom-ñett allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada 28 fois nga tëjee ko benn salaatu ala nabi wala salaat al fatihi ma répété waat astaghfirullah 100 yaa latif 313 yaa salaamu 313 xasbunallahu wa ni'mal wakil 450 bismillahi alladi la yadur maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa as-sami'u al-alim 33 wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 66 nga teg ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada 28 nga tëjee ko benn salaatul fatihi nga yéene ci sa aajo yi soxla yépp balaa déwén nga xool billahi ku ko def ni su Sha'ban di nga yëg ni yow mi ko def ak déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi uute bu rëy am na yokkute nga yéene ci lépp sa njaboot sa yaram xéewal fekk déwén lépp insha allahu taala di nga yokk bu baax a baax a baax ku amul chance sax doo def dog bi yal na yàlla faj aajo yëpp bu ñu noppee bis bi ci jour bi ñu def ñetti ndab ñu génne 3 kilos dugub 3 kilos ñebbe 3 kilos mboq 3 kilos dugub 3 kilos ñebbe 3 kilos mboq maanaam booy def dog bi maanaam tiimal ñetti ndab yi nga ñaan si boo noppee ëf ko nga génne ko sarax yéene ci sa yaram yéene ci sa njaboot yéene ci lépp incha allah mbokk yi laylatul nisfi Sha'ban mi ngi noonu spécial ak seen mbokk imam Jabel Kouyaté jërë ngeen jëf yal na yàlla faj aaju yi ku ci am loo ci bëgg a xam sama numéro noonu affiché boo ma woowee rek même boo ma jotul bàyyil ma message dinaa la tontu wax la ni ñu koy defee bu mu rëcc kenn mbokk yi guddi gu màgg la jërë ngeen jëf